jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Net Bi TV ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi nag dañuy daal di àddu rek wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun naka rek tiis moom moo daal di wàcc ci kaw njiitum réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw génn ko àddina nijaayam bi di wéy ci turu Diegane Faye moom moo fi daal di bàyyeekoo doyen Diegane Faye nag nekkoon nijaay ci njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo fi daal di bàyyeekoo mu nekk nag naka rek tiis bi nga xamante ne rek daal dinay wàcc ca gox boobu di Njagañaaw nga xamante ne rek njiitu réew mi fa la dëkk ci naka nu ne ki nga xamante ne rek moom moo nekkoon doyen Diegane Faye nag génn ko àddunaam daal dinay yóbbee naka rek tiis ki nga xamante ne rek moom mooy njiitum réew mi waaye nag askan wi yeewoo ca diwaan bu Njagañaaw jamono ji ñuy wax nag ñi ngi jébbal ñaal ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy njabootam di ko ñaanal yàlla yërëm ko te xarel ko aljana di jaale njiitum réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci génn ko àdduna nijaayam boobule di Diegane Faye. Ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci harcèlement bi nga xamante ne rek ab policière jot na ko dund mu tukkee nag ci ex compagnon foofu ca diwaan bu Yëmbal ab policière moom moo daal di déposé ab plainte jëmale ko ci ab waay bu mu doon génnal ginnaaw nag bi mu ne boobule waay da ko doon menacé ba noppi di ko chantage nag ci réseaux sociaux yi di WhatsApp bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañ koy am boobule waay nag ab commerçant la dëkk ca diwaan bu Yëmbal atam toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñaar ne nañ nag da doon génn ak moom ginnaaw bu ñu bàyyantee nag da ko doon tëkk nag daal di wax ne rek dafay génne ay audio ak ay photo yoo xamante ne photo intime la ci naka noonu division spéciale bu cybercriminalité daat nay saisir boobu lee mbir ginnaaw enquête bi nga xamante ne rek policier yi jot nañu ko def nag teg nañ loxo suspect bi jamono ji ñuy wax ñu ngi koy topp ci menace de mort ak yëkkati ay kàddu yu tegginawul ak ay chantage dossier bu nu mel nag mi ngi daal di boot rek ci ay cas similaires yi nga xamante ne rek jot nañu ko nemmeeku ci Sénégal ci mois de mars 2026 bi ndaxte am na ci ñaar nit yoo xamante ne rek ci boobule dossier lañ leen doon toppee maanaam daal mbir mu nu mel ñu dëkkee ca diwaan bu Parcelles Assainies ak collectif illicite des données caractère personnel tentative bu chantage jëm ci wàllum awra ak fësal ay photo yoo xamante ne rek neexul borom ginnaaw ay weer nag ñi ki juin 2026 tamit daat nañu gis ne rek amoon na ab couple boo xamante ne daanoon na leen ñetti weeri kaso foofu ca diwaan bu Mbour ginnaaw bu ñu partagé ay vidéo intime ci plateforme yi mu mel ni rek boobule mbir nag commencé na am ampleur bu baax a baax ci bit réew bu Sénégal commerçant bi nag moom jot nañu ko jàpp defere nañ ko doon xibaar yi nga xamante ne daat nañ koy am la jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw